ki la wara wax foy tek sa tank nak bu la geulem lo do gawa gindiko mo taxon mu dan wax batam bobu ma fil kutubil fiqhiyya illa al khusumat mais serigne cheikh traduire ko ci façon bu simple mais ni ils ne sont là que pour éterniser les disputes melni bat bobu buñ ko waxé dotul yam ci bi jamono ci fuqaha yi rek kep ko xamni sa kaddu da fay indi werante wala sa kaddu di indi ngayo ba wotul man nga dugg ci bir phrase bi ils ne sont là que pour éterniser les disputes. Te damay gis fan yi ci télévision bi. Amna ben télévision bu ñu wax AB1. Dafa am ben feuilleton bu muy génné tuddé ko l'un contre l'autre. Mais kokku télévision la. Man nga ni théâtre la man nga ni sketch la mais bo démé ba ñun ci bir dundu gi ñuy dundu li ngay gis ci li xew moy toujours l'un contre l'autre ku ne ñu jël le door la ca kacha dess jël kilifa door ci kaw kilifa jël njabot door ci kaw njabot jël kilifa door ci kaw njabot l'un contre l'autre feuilleton budul jeex ci rew mu nga xamni mab rek ci dess jar na xalat bi ci dess wolof moko wax wolof mo wax ni ku dundu dinañ la seddi ci galu xaj mais l'essentiel moy bu te lek même mu yime ki le sedde ci galu xaj mom nu mu tuddu ki le sedde ci galu xaj mom nu mu tuddu tan nit la lolo taxone mak ni xamni ki nit ba nopi te jeufandiko xaj ñu ni diw dafa xajé ba tu diw dafa xajé wolof waxuko mak ni ñoko traduire aya yalla fa mathaluhu kamathalil kalb إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث آية القرآن يلا نينا من نيو خامني دونو خاج واي دونو خاجي دي نيت با نوبي خاجي دخول لولو تخنا